auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifahou yoon Darou Salam Chifahou dana seet bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko nga dem defe ji ko tey jii dañu indi nag lu jëm ci lekk gu bon wala naan gu bon te day lor nit mën naa nekk ci biir tamit ba yëpp borom barsàq te lii may bëgg wax ni bu soobee yàlla ci kàttan suñu borom da koy dindi ku lekk gu bon wala nga naan gu bon moo xam ñaan nga daa am tooke moo xam daa am leneen vidéo bi nag ko jot mën ko tasaare ndax njariñ rek la ñëw leen seet baax a baax dangay bind bismillaahi rahmaani rahiim ba pare nga bind li saa xusatin wa asaaban aliman loolu ngay bind juróom-ñaari fukki yoon nga ko bind nag 70 boo ko bindee 70 ba pare nag danga koy def saafara def ci meewum bëy ak garab bu ne xaax coy boole lépp cib kaas bu mag nag jaxase ko mu naan ko suba teel balaa lekk dara képp koo xam ne lekk mi ngi ci yow dañ lay bindal lii bismillaahi rahmaani rahiim saa xusatin wa asaaban aliman 70 juróom-ñaar fukki yoon ba pare mu def boole ko nag meewum bëy ak garab gu ne xaax coy boole lépp cib kaas bu xaw mag lay doon nag jaxase ko mu jaxasoo mu naan ko suba teel balaa lekk dara ci carton suñu borom ku ko def tamit loolu lekk ga wala naan lu bon incha allah rabbi dana génn. ba tey beneen tamit a ngi nii bii li mooy xatim Suleymaan dimanche altine talaata àllarba alxames ajjuma samedi nii nga koy bindee nii xatim bi boo ko bindee nii moom it danga koy booleeg sungufu fuuf nga koy boole ak xorom loolu nga koy boole bind ko li beneen nga koy bind nag bi nga ko bindee beneen moom mooy gën a gaaw danga koy bind ba waaye damay joxe ndoo yëpp rek bi danga koy bind benn yoon boole ko ak sungufu fuuf ak xorom lay àndal nga def ko ci kaas moom it da koy naan sangu ci suba teel fajar da koy naan nag ki lekk gu bon fajar teel la koy naan ba tey bu yooyu yëpp jafe jeew tamit nag nga dem wut suba teel wut reenu poftan ngay wut ki nga xam ne lekk gu bon tamit da koo dal ba léegi wala naan gu bon day dem wut reen poftan suba teel dagg ko bu koy dagg nag dafay tare Fatiha daal ne ko naam lay boo ko daggee nag indi ko ci kër gi moom reen poftan boobu bu dikkee ne da koy raxas ba mu set mu def ko ci ndab def ci meewum bëy bàyyi ko ci nag ba mu am 1 heure de temps waxtu bu dee mu naan meew moomu képp ku lekk bon tey boo defee loolu tamit ci kàttan suñu borom dina ko saafara da nga ko wàcc ba mu set wicc te lekk yu bon yi dafa bari léegi te jamono ji te tamit jaxase na jamono ji lool ku dem wut reen poftan nga tari fa Fatiha ne ko naam lay dagg ko nga raxas reen bi ba mu set nga def ko ci ndab def ci meewum bëy ub ko ba mat waxtu ba pare nga kookee nga xam ne lekk gu bon lekk na ko wala tooke daa ne ci biiram mu naan ko ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala lépp lu nekk ci biiram yoo xam ne tooke la woon day génn kon ñëw leen siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira di ko sàkku ci yéen tamit wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu